mujjug jamono la ñaawteef di feeñ waaye mujjug nguur gi jeex dafa mel ni jaay doole mooy feeñ ak maatay gu mat sëkk. Cheikh Bara Ndiaye fi mu nekk doole moo ko fa bàyyi wala dëgg moo ko fa bàyyi fi mu duggoon doole moo ko fa dugal wala dëgg moo ko fa dugal. li ma gën a tiital ci Sénégal justice bu Sénégal ci la bokk justice boo xam ni te deewul njaaxaanaay wekkatul ci ay article waaye mbégtewu boppam ak bànneexu bakkanam lay gisé ñi mu war a àtte. yow njiitu réew mi fi nga teg Ousmane Sonko bu fekkoon yaa taxaw place Ousmane Sonko naka nga koy dundee. place bii nga teg Ousmane Sonko bu fekkoon yow yaa fa nekk naka la ko sa njaboot di dundee ndax deen ko dundee xol bu neex. place bii nga teg Ousmane Sonko bu fekkoon yaa fa nekk ndaw ñu am ci yow yaakaar askan wi am ci yow confiance kani mën nga leen a libéré naka la ko sa askan di dundee. lii ngay teg sa kawi nawle tenkoo natt sa bopp ba pare bis boo ko nattee sa bopp di nga xam ne mbubb mii ngay solal say nawle yellul ci benn doomu aadama ñi di la ko solal. bul jaawale méttiwaayu kaso ak bànneexu nguur boo jaawalee méttiwaayu kaso ak bànneexu pale dafa fekk da ngaa xëy rek dugg pale te mosuloo dugg kaso. libéré Ousmane Sonko libéré Cheikh Bara Ndiaye ak bépp ndaw bu mu nekk ci kaso bi. Bara sama yaay nee na man ak yow ñooy yam lépp lu ñuy def nañ ko def ngir yàlla waaye saa yu ko defee ngir nit perte nan ndax duñ ci am lu ñu neex. baaxal ngir bëgg a baax waaye bul baax ngir nit saa yoo baaxee ngir nit bis di ngeen jëflante lu tax nga bëgg a bon. boot naa ay nit ñu màtt ma tungoom ay nit ngir bëgg ñu jóg ca kaw ndekete seen yéene mooy tiim ma. yenn saay ma yaakaar ni baax jigu ma ba ma bëgg a bon waaye bon du sama nawle du ma mas a yërëmtalu ci sa kanam booy xaar ma yërëmtalu sa kanam sa yaram du mas a daw du ma mas a sëngeem ci sama kanamu noonu booy xaar ma sëngeem ci sa kanam yabu nga dëkkee sëgg bañ a sigi ndax du ma mas a yërëmtalu ci sa kanam du ma mas a jàpp ni tas nga sama yaakaar ndax benn yaakaar bi ma am ci yàlla laa ko wékk. yaakaaru may li may fayeeku ci nit ñi bisu penc moo may dugal àjjana ndax baal naa ñëpp bëgguma kenn di dugg sawara ngir sama jëmm. bu nu amee lu nu naqari ba sunu rongoñ di tuuru nekkul ni dañu feebul wala dañu amul sañ-sañ ci sunu bopp waaye li nu soxla mooy bànneex bi laaxatu sunu ginnaawi rongoñ ak xol bu feex bi muy àndal. bu nu jaaxlee ba sëngeem jàpp sunu bopp nekkul ni dañu wóolatu sunu bopp waaye li nu soxla mooy xalaat yu ñuy génne ci sunu naqar. li ëpp ñu baax ñëpp ay dof lan li ëpp ñuy dof ay nit yu baax lan moo tax boo baaxee ñi amul xel dañuy jàpp ni dangaa dof. lu ëpp ci dof yi ñu maandu lan te dañ leen di tooñ moo tax moytu taxutam mucc. jamonoy nëbbatu lan toll moo tax ñi feeñ amuñu sens ñi réer ñoo ëpp sens ñi feeñ. jamono bii ñu toll muñ ko di yëpp ay borom xol yi dund lan bu seen xol deeyee nag pare nan pour fayantoo. am na ñuy baale te duñ fàtte baalekat bu dul fàtte fayukat bu jékkagul la li ko waral mooy góom dina wér bàyyi fa léget.